jàmmi àlaxira mu mel ni ñu ngi siyaar mboolem kilifa diine yi ci réew mi ak mboolem kilifa aada yi ci réew mi waaye di ci jiital ki nga xam ne mooy njiitu réew mi ak ñamu àndal ñëpp tabaarakallahu di leen ndokkeel ak ñam ko seqal yëpp di ñëw ci diwaan bi di ca jiital gouverneur de la région ak ñam ko seqal ñëpp ci tënk ñëw ci kër gi di ko jox Thierno Diallo tabaarakallahu suñu kilifa gu woyof ki tey sax moo ñu tëjal technique bi ak mboolem techniciens yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi waaye itam réew mi ak bitim réew waaye itam di ko jox sunu waajur bu góor waaye góor gi yaay tabaarakallahu di rak sunu waajur ak sunu yaay Yacine Diall waxtaanu koor niñ ko baaxoo def at mu ne daañu waxtaane lan mooy koor daanu waxtaane lan mooy ngëneelu koor daanu waxtaane itam tabaarakallahu lan mooy koor kon tabaarakallahu di tey di suñ première émission waxtaan wi daanu ko jëmale ci koor ndax koor islam fi la jëkke wala amoon nañu jiitu woon ñu doon def li nga xam ne moo di koor boo dalee ci alquranul karim waxu sun borom tabaraka wa taala baada auzu billahi min asheytan irrajim bismillahi irrahmani irrahim kutiba alaykum ziyamu kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun kon aaya boobu rek moom lan lay fëskee ne ànd ak yéen weeru koor day farataaloon na ko ci ñu jiitu woon yawut yi ak nasaraan yi ku nekk na nga daan woore bu leen fàtte ne ki nga xam ne mooy firawna kàccoor bu mag bi tabaarakallahu xam ngeen ne ca Égypte fii ci Afrique la ko commencé ci Ramsès 1 2 ba ñëpp tabaarakallahu ku falu rek baatu firawna ngay jël demel ne rek Sénégal bi ñu jotee indépendance ñu ne Senghor mooy ki nga xam ne mooy jëkk njëlbeenu président ku ñëw rek Senghor ngay tudd jamono boobu aada moo amoon yaa ngi gis bi nga xam ne tabaarakallahu keroog Moussa alayhi salaatu wassalaam bi nga xam ne ci tënk ndax koor geenu tax a jóg bañ ko sànnee ca berso ba sànni ko ca gaal ga ba jaar ca firawna waaye itam firawna yar ko waaye mu continuer ba firawna nekk buur yàlla yabal ko ndax firawna demoon na ba taxaw ne ana rabbukumul a'la man day may yàlla bu ngand bi maa gën a kawe ñëpp léeg-léeg ma gis buur yi àdduna yi di ko wax wala ñu wax lu mel ne noonu waaye booba day xamuñu borom bi tabaraka wa taala waaye gis nga yàlla taxaw ba mu taxaw ne ana rabbukumul a'la yàlla bi mu koy alak weñ wu tuuti moom la dugal ca nopp ba mu ne dagg leen bopp bi ñu dagg bopp bi mu yem fa waaye gis nga bi nga xamee jëflante nag ki nga xam ne tabarakallahu mooy Moussa ba lab ca géej ga gis nga ñeent fukki fan ya ba léegi tabarakallahu ñoom day ña ngi koy woor kon day koor am na lu jiitu tabarakallahu yonent bi alayhi salaatu wassalaam gis nañ itam juif yi ak nasaraan yi daañu woor tam xarit yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëwee bi mu laajee lan moo tax ngeen di woor mu ne day yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Isa wala lenn ci yonent yi dañ ko daan woor yonent bi alayhi salaatu wassalaam yéene woon bu ko fekkee bu déwéne mu woor ko far fekkewu ko mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye nag bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam wàcc na nag foofa nag moo am sahru ramadan weeru koor waaye itam weeru koor ju bari
dañ ci war a jàpp ne ab seex la parce que ci lañ wàccee alquran ci lañ wàccee laylatul qadr. kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag da nga koy dégge ca aaya ba ne ñoom ñëpp lañ doon woor yàlla borom bi tabaraka wa taala jaarale ko ci yonent yooyu moom bi mu ñëwee rek comme daf ko ne kuntum xayra ummati uxrijat li naas taamaruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuuminu billah. kon kay koor gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàcce ci moom kon mooy ngën gi diine mooy ngën gi xeet kon mooy ngën gi koor. julit bi naka lay woore am na ñoo xam ne bu ñuy woor suñu 24 heures la ñuy koor ci nan maanaam ku doon togg ceeb suñ mbokki njóobe néeg ndaw ko ndaa yi xam nañ ci bu baax ak tukulóor yi ku doon togg ñaari culo ngay togg duñu naan sàngara wàññ seen lekk wàññ seen laat waaye nag ñu dem ci njàngale mi nga xam ne mooy njàngale ñun sunu koor nga xam ne mooy weeru koor. weeru koor mun loo ko def lu dul da nga nekk jullit tuub nga dugg ci lislaam. gis nga tey ci buñ ne weeri feeñ na seen bu njëkk buñ ne baraxlu wi tey la seen bu njëkk ci 5 heures rek am ku dugg ci lislaam dafay woor weer wi waaye ki nga xam ne bi weeri feeñee bi ñu xëyee kooka dafay dugg ci lislaam dafay eggale kon bu fekkee ne tabaarakallaahu jullit nga am xel boo ko déggee mooy ànduloog wére di xel dof ndax ñu gën koo xam kooko dafay woor waaye nag li ëpp ci sénégalais yi léegi-léegi bala ñoo feebar wala bala ñoo am jàmbat wala bala ñoo ma dem ordonnance weeru koor dafa ñëw dina am ci arab yi loolu moom lu leer la bala ñoo mën a jël conseil rek koor dafa ñëw lañ def nag yàlla moo xam kon weeru koor yàlla bi mu ko wàcc ci Seydina Muhammad muy ngën gi weer te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nu ko leeral man qaama sahra ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi wa ma ta'akhkhara. kon wax naa la mënoo ko def fekk dangaa nekk koo xam ne ku gëm yàlla la julit nga mësër nga xale bi mësëragul itam nga di ko jàngal mu oor wàññiwul dara su ma ne woor dara nekku ca ndax da ngay jëli hadis ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci julli muy muuru abnaakum bi salaati li sabi wa daraba ali asri wa faraqum baynal madaji. xam nga hadis boobu boo ko jëlee da nga xam ne kon tout tànk yi nga xam ne dañuy commencé di woor suma xale yi sant Njaay dañuy teel a woor lool boo demee Mbarom wala Tobbi ngi sax lay classe Pape Diop gi tànkoon nangam tabaarakallaahu. kon xale boobu nga teel koo jàngal li nga xam ne mooy koor moo tax ma ne la force nga nekk julit force nga nekk mësoor boo mësooragul nag di ko def wàññiwul dara waaw. ginnaaw bi boobu ñëwee ànd nga ak wér ànd nga ak kattan ànd nga ak woor yàlla dimbali na am nga loo xëdde du ngànt ci mukk julit bi ne duma woor tey ndax su ma amee lu ma xëdde duma am lu ma ndagoo xanaa delluwoo ci alxuraan wéeti ma taama ala bi miskin lu tax mu wàccoon. kon bu yàlla dogalee tabaarakallaahu matnal nga lépp nag su ko defee rek nga daal di jël nag fas yéene woor koor ci naka la ñuy wooree nag naka la ñuy woor mooy bi nga jàppee wax naa la gëm yàlla gi lu tax mën na la gëm yàlla gi ndax man nga dugg ci sa néeg yóbbaale sa xéewal ku dul yàlla gisu la su amul jamono yi la xew appareil yi lay seetaan waaye nag appareil yàlla moo gën a wóor nga xéewlu génn ci biti nit oruma wala woor naa
kan moo la mën a seede loolu. xam nga ki xëy dugg ci néega mu sedd lool bépp xéewal nekk fa gëm yàlla gu wér ak xam ne ëllëg di nga tase sa boroom te nag wa husila maa fi sudur li sa dënn bii li sa xalaat bii li sa xel bii yàlla dugal na fi benn appareil booleel ak ñaari malaaka kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun kon gëm yàlla gi nga gëm yàlla moo tax bi nga duggee sa néeg fekk fi xéewale lekkuloo mu ànd ak li nga xam ne mooy sabru muy muñ nga tàndarma yu neex yi muñ nga ceebu jën yu neex yi muñ nga lekk yu neex yi ci bëccëg gi kon kooku muñ gi nga muñ nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo la ko teg te bi mu la koy teg mooy daf la fekk yow kattan yi composé yëpp mi ngi ci nga boole ko jul ñu bàyyi suñu technicien kon mu yëkkati na tuuti des fois incha allah. su ko defee nag yow mi aji woor ji xëy nga xëdd wala xëdduloo nga jàpp lépp loo xam ne ni si rek l'islam digal na la ko du ceeke man nu ma neexee lay jullee wala nu ma neexee lay woor mooy am na ñoo xam ne xam nañu waxtu julli wi heure sàngam la ñuy xëdd nag ku ne xam ne ni diggante fi nga war a bàyyee xëdd ak fi nga war a salaatoo lu gàtt-gàtt war na passé 7 minutes ba 10 ndax juróomi ay gudd lañu wax nga bàyyi loola nëbbuwuloo parce que mën ngay tibb sa bool di lekk fay sa wala nga yokk say rajo ba doo dégg nodd gi waaye nga xam ne yàlla bu ma ko defee ëllëg yawma tubla saraa'ilu fa maa lahu min quwwatin wala nasiri comme ëllëg yàlla dina génne secret bi ma defoon ci yokk rajo yi ba kenn du ma dégg ndax lu tax mooy yàlla mooy mu bind te ëllëg ak si biir dana ma teg te boole woon na ma ni ma ko waxoon kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun innal abraara la fi na'iim wa innal fujaara la fi jahiim te bëgguloo bokk ci kàccoor yi dangaa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne ñooy baax yi nga ne kon daal maa ngi muñ su boobaa lan nga war a def bëccëg gi bul di nekk di nelaw rek waaw bëccëg googu bul ne damay dàq koor kenn du ko dàq dañ koy xëcc mu ñëw naa jàng li nga xam ne mooy alquran naa jàng xasida yi naa jàng hadis yi naa dem ci borom xam-xam yi nga xam ne tabarakallahu ay boromi xam-xam lañu fa ñu nekk ma fekk leen fa la ñuy jàng bu ma ca munta jàng ma jël sama kurus wala ma jël ca dog ya ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina ñëw ca kanam tuuti ca hadiis yi nga xam ne wax na képp koo xam ne woor nga ba digg bëccëg dem makkaan yu rafet yi makkaan yu sell yi tuyaaba yi dafay yokku waaye ku xam ne si dem nga ci yeneen makkaan yi amuloo koor nga ne man itam commencé naa koor man day bi may xëdd amaana sama xëdd ci man la yem mais amaana li may xëdd yokku na gis naa benn waay boo xam ne amul xëdd ma yëkkati xëdd jox ko te duma ko damoo ma yëkkati tabarakallahu xaalis jox ko ndox mu dogo ba suñ mbokki jigéen yi la ñuy wax sukaras koor baax na waaye sukaras koor bu ca damu amoo wala ëpplante wala gaaruwaale
su boobaa tabaarkalla kat bu leen tuddee leen ko beneen sukkar waaye bu leen ko tuddee sukkaras koor déedéet kenn du ko tuddee sukkaras koor tuddee leen ko sukkaras njëkke wala goro sukkaras koor mooy comme ni ma ko waxee rek maa ngi ci ba tey génnuma ni nu war a woore mooy benn waaye ngi ci koñ bi bu xëdd jotee amul lu mu xëddee bu reer jotee amul lu mu reere mooy ndogu naa xool ci Seydina Aliyun karamallahu wajhu Seydina Aliyun dafa woor ba ndogu jot waa ji ñëw ne laar bi laaran ma ngi moo leen dara wala sarax ndogu mu yëkkati mburu jox ci ëllëg see mu dem bay dogu taalibe bi ñëwaat wala dong bi ñëwaat ne sarax mu jox ko cey ñu bari bu doon ñooma dañ ne baadoo la te kan moo ko doon jox Fatimatu bint doomu yonent bi alayhi salaatu wassalaam kuy borom këram Seydina Aliyun amul lu mu woore mais bu mu la yëm biñ ko jox ki nga xam ne mooy Aliyun ñii ne ne mbubum kongam la joxe ñii ne dañ ko ne jàngal nangami aaya mu dem ci 3e jour bi ba war a xiif ci la yàlla wàcc aaya boobu moo la waxoon waytimu taama ala ubbiyi miskinan maanaam kiy joxe li mu bëgg bay bëgg a dee kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi naka la ni woore bu nu jëw bu nu rambaaj bu nu fen bu nu wax lu dul dëgg ki nga nekk respecté ko dégg naa sànq ci suba sax mën nañ ko dugal ci koor suñ kilifa gu baax gii di wax ba ci oto yi ni ñuy dawee ki nga yeb nga jàpp ni ay julliti yàlla lañ dañoo war a woor ñoom war nañoon dogu ci war nañu fekke keneen nga dawal ko ndànk nga xool ki nga xam ne tabarakallah wóor la ne paasam matul ci biir oto bi ku mën nga mottali leen xam nga Sénégal li leen jaaxal ñoom dañu jàpp ne ci koor rek lañ war a dimbalante déedéet xanaa koor yéen ci bi def ne boo defee benn ñu fay la fukk ndax yàlla nee na soo jullee maa koy réglé soo ajee màkka maa koy réglé sooy def lu baax maa koy lekk mais koor man yàlla maa koy fayal sama bopp ndax as-sawmu junna maanaam suñ mbokk militaire yi wala suñ mbokki xarekat yi pakk boobu ñu yor ba boo leen dóoree jaasi ñu défendre ko mu ne koor noonu lay dox sa diggante ak li nga xam ne tabarakallahu mooy sawara kon kay man naka laa koy woore dinaa ko woor ba sa mbokk ka ma tooñoon ka ma doon jëw te óor la ma ne day la ma def nekkul ma wëlbati ko wor di mooy yàlla wala ma wëlbati ko wor pare def lu dul neex ah man kat dinaa wëlbati ko jéggulu ko waaye dinaa wëlbati ko seen xoolaat sama bopp xoolaat sama diggante yàlla xoolaat sama diggante jullit ñi ba koor gii may woor dara waru ko lu dul yàlla waaw yàlla rek comme seeti nag ca ñuy jàngi alquran comme shahr ramadan unzila fiihi alquran alquran ci lañ ko wàcce ah ma dem fa ñuy tafsiré bu dee Louga grande mosquée yi jumaa yi béréb yi dawaayir yi kenn ku ne tabarakallahu yaa nga ci mais Sénégal li leen gën a garaaw lay mooy dañuy fekk naafila ñu jiital ko ci farata gis nga docteur Thierno Diallo Sénégal li tax ñu doy waar ñaar dafa am ci kooru sénégalais kooru sénégalais bu naafila ñoo ci man te li ëpp ci ñiy naafila duñ dem jàkk te naafila farata la naafila yonent bi bàyyiwu ko fi mi ngi commencé ci Seydina Omar ibn Khattab moo xool ne jullit ñi ku ne ñi ngi ber sa bopp di julli te naafila yi am na nañ ko dajale muy benn nu wooree noonu dox ba tey maa ngi ci rek nun war a woore kon
beneen bi mooy sénégalais buñ doon wote premier tour ci koor la ñuy gagné fii toog restaurant yu bari tëj nañ jaaykatu ndekki yu bari tëj nañ waaye ci kanam gu yéppay ubbi xamul tax yàlla lam la wax ne la weeru koor damay segg li nga xam ne mooy jullit ñi waaye damay segg naafiq yi kon ak la la yonent bi waxoon ne la koor muñ la ah mu ne koor ak muñ ñoo ànd ku munta muñ doomu demee rek noonu ñu ngi ndokkeel sunu bàyyi bopp Serigne Papa Fall dëkk ca Kër Demba ngi jot message am di ñaanal soxnaam sa yal na yàlla yokk leeram soxna Adama Gueye bëggoon ñu lool tabarakallahu daa ñu bàyyi xel ci waxtu wii kon mbokk yi naka la ni woore war nañu xool ne man de weeru koor wi li ma ci am jàpp naa ne tey li ma war a lekk ci weeru koor wi bari ko ceeb la exemple rek laay joxe ma ne man de téemaa jaayanteeg yàlla def ko ñetti xaaj ñaar yi ma joxe ko benn bi ma bàyyi ko ci kër gi ngir lan mën ko jëfandikoo jox ko julliti yàlla yi nga xam ne ñoo fi nekk mais ñun ana tey ci loolu ab jullit wurul woor di carte ab jullit wurul di woor bu digg ba cegee fa yaa ngi ci place su carte gi te xam ne carte dafa xaram ab jullit wurul wooree waxtu dem yi yaa dàq dem yi yëpp te donte dañ ko sib mais soo jàng alxuraan daf koy gën te léegi mooy ni nga xam ne am na ñoo xam ne tey bu ñu tàppee seen ordinateur saar bu ñu bëgg dafay génn ñu traduire la ko ci français wala ci olof wala langue boo bëgg ma ne naa ci jéem a nam nabi wala ma jéem a jàng alxuraan parce que nag nan waxante dëgg bokk na ci chaque année ma wax ko ma ne fonk ñi bokk na Sénégal ñi ma gën a fonk te su ma yoroon raayu alquran ñoom laa koy takkal mooy waa Ndar parce que néew na nga dem ci benn ministère wala nga dem ci benn directeur wala benn dem ci benn gouverneur wala sous-préfet tey ñu ne la tey ji doomu Ndar la te mënul alquran xasuma kenn nag mais dëgg dama ko teg bët ku nekk la yàlla may na leen loolu tey suñ dese ni Thierno Diallo tey bu julli jotoon moom laa naan doxal nu julli su julli jotoon dama naan ko doxal nu julli parce que am na lu ko yàlla may ci alquran xam na li nga xam ne mooy naka la ni jullee mais jàng ba yori diplôme bu julli jotee ñu ne la doxal nga ne doxal gàcce weesu ko ci doomu jullit kon nanu fexe ba koor gi nga xam ne ci la nekk nanu dimbali julliti yàlla yi benn tàndara ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fekk ku woor ba digg bëccëg nga ànd ak moom boo weeru ndog jot tàndarma boo ko dindee lu weex loolu ci biir nga xam ne ñu bari dañ koy sànni nga yëkkati ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla jox na la tuyaabay kooka la mu woor te wàññiwul ci kooram nga dara xamul tax lu yomba dégg la tey su ma tegee sama rajo di déglu keneen jàpp 88.7 di déglu te li mu am naa ko te yàqalul borom rajo bi dara wala beneen exemple tey dem nga ci fi ñuy fayee moo xam jéggulu ci publicité bi Orange Money la wala Wave la wala lu manti doon nga ñëw fekk waa ji mu fayu fukki junni dese ci kontam fukki junni mu yëkkati fukki junni yam am ne la ko maa la ko may ci xol bu sedd guy fi nga yëkkati ko di ko jox keneen yëkkati waat fukki junni ne ko yow mi may woon maa la may ci xol bu sedd guy yéen ñaar yéen a tolloo sumba tabaaraka wa taala moom jeexalul kon nan ko woor ci dal buñ ko woor ci naqari deret
buñ ko woor ci mën a xaste danaa ñëw ci hadis boobu. buñ ko woor itam ci lan ku la ne benn nga ne ko fukk ku la ne ñaar nga ne ko ñaar fukk nanu dimbalante yàlla taw dimbale bi ci jëkk mooy jëf dimbale ñaareel bi mooy lam waxoon te aaya be rek wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. xam nga yàlla bu leen ne dimbalante leen ci mbaax dimbali leen ci jëflante waaye bu leen dimbalante ci mbon ñu ne yàlla ci lan la ma lay dimbalante mu ne ragal yàlla. lan mooy ragal yàlla? ragal yàlla mooy yàlla di bindal na ma nekk doomu aadama kon bi ma bindee may doomu aadama mu wàccee ma ci kaw suuf lim ma jëkk wax mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindu ma nit ak jinne du ñu jàmm. nan laa koy déggee mooy ma jaamu ko ci lan ci jaamu katu yàlla yi. xam nga Mara Jaw am na nu mu ko waxee jaamu katu yàlla yi ki nga war a dimbali nga dimbale ko ci wax ak ci jëf ndaxit nag koor jëf la. ñu ñëw nag ci parti bi nga xam ne mooy parti sellal gi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn saaba dafa mës a ñëw toog ci wetam njàpp ko doy waar yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xool mu ne ana Husayn mu ne ko maa ngi nii mu ne ko ana Hasan mu ne maa ngi nii. Sénégal yi ba léegi nañu xam ne Husaynu ak Hasan duñu ay seex mag ak rak la Hasan moo mag. mu ne xool leen góor gi ñu xool góor gi mooy dem leen ngeen wane nu ñuy jàppee. mu jàpp mu ne ko baaxul góor gaa ngi xool muy jàpp mu ne ko baaxul Hasan wala Husayn kenn la ci kenn ki jël jàpp mu normal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ahsanta yow day sa njàpp leen góor gi xool ba mu yàgg moo xam ne nam doon jàppee du noonu mu ne ko yaa rasulallah jàngal nga mooy la góor ga defoon rek góor gi xam naa ne tabaarakallaahu du mu wax seeni xam naa ndaw ko ndaala buy lekk day tuur ba ñëw ci sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu di lekk di tuur rek ñu andiwaat beneen xéewal sëriñ Babacar jëlub yar ne ko tuur rek dóoral kon képp koy jàngal te loolu nga koy jàngale ne ko koor nii la maanaam li ma bëgg a indi foofu mooy wax naa la li ma xam ci ni nga woore waaye boo ko defee ne pare dafay am lu koy tëj mooy sellal ba maanaam du nu la neex def ndax boo demee ci surat bàyyi na yàlla daf ne wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisina la udin yàlla nee na bi ma la digalee koor yàlla nee na bi ma la digalee woor wala koor ñi ne koor ñi ne woor nang ko defe ca na mu selle sellal bi mooy xam ne yàlla moo la ko jox yàlla moo la ko may yàlla mooy ki xam ne daf la bind tegal la ko nga def ko sellin bu rafet sooy lekk sax nga lekk ko lekkin bu rafet sooy naan nga naan ko naan bu rafet sooy tëdd sax nga tëdd ko tëddin bu rafet waaye woor taflit yaag xaartandiku yaag coow laag wax ju bari jaag naqari deret jaag ba mel ne sama maam tabarakallahu maam alaaj Géey ca làmba ji wala maam Sëriñ Mag ci ngën wala maam Mbàkke mais kenn waxul boobu ndax xam nga yàlla bu ne wama umiru illa liya'budullah mukhlisin lahu din nga yaakaar ne dafa jëm ci pratique ni ngay jullee rek déedéet xanaa xamoo ne lépp looy def boo da nga ko war a sellal même boo doon rey sax da nga ko war a sellal ah tabarakallahu même ngooñ boo ko doon jox sa fas
da nga ko war a sellal kon mbokk jullit mbokku lislaam diine ci mooy diine ngën gi mi def nu moytandu ko grand place yi nu moytandu ko àndandoo dem géej àndandoo dem ca dex ya loolu lépp nekk na loo xam ne ak doomu jullit daf ko war a moytu loo xaraam ba nga wóorugul dafa xaraamoon bi mu ñëwee tabaarakallaahu da nga ko war a gën a moytu kon 33 967 43 00 kon mbokku lislaam mbokku diine yi dañoo delloowaat te nag nu bàyyi di lépp bori koor te duñ ko fay salaamaaleykum salaamaaleykum waa kooku dem na ñu rafetal waaye woor maa ngi woor maa gën a jàmbaare ci koor gi te sa làmmiñ wii chaque jour yaa ngi ci wax luñ la jëppee da nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala allahu akbar asalaamaaleykum waaw waaw kaw waaye maam booy ngéeni de moom mu ngi noonu de maam ñi ngi lay ziar ñu delloo ziar ñu delloo ziar dëgg la dëgg la dëgg la kay dëgg la ñuy delloo ziar Guèye dëgg la dëgg la waaw dëgg la dëgg la Guèye dëgg la ndeysaan ndeysaan dëgg xoolal loolu ci Allah dëgg la dëgg la wallaahi wallaahi dëgg la waaw dëgg la mais même yow sax man nga ne imam man nga wax imam ma ne barki bés sàngam parce que l'islam bañul fenu yéwénal nangam daf maa daloon gis nga boo ko waxee waxuma leen mais yow jàngal nga kooku jàngalaatal ñeneen fa la problème bi nekk mais nit ñi léegi daal weer moo gën a kii daal dëgg la am na lu ma mës a dund maa ngi koy fàttaliku léegi nii booba laa gën nekk xale Asfal mooy papa oustaz Modou Fall bu TFM danoon defi xale yi nu dem ci tool yi nii rek ñibbi si oustaz Fall nag bëgguñu tóor mais xam as lu mu def dafa dem wax ak oustaz ba oustaz wàcc dem xoole fekk nu ca tool yi nag nañu bu ngeen demee kër ga bu leen wax dara fexe naa ba oustaz ba na leen mais gis nga fa leen jógee ba ko wallaay loolu ma dund naa ko ama xale moom tool yi kebe mer yooyu xaal yooyu rek ñu def yëfu ngeen quoi d'accord Guèye waaw xam naa li fi jaaroon ci ginnaaw rek la woon soxna si wàññee ko woon tey kay directeur moo ne ci keben technique bi mi ngi lay fay bu baax a baax wallaay ndeysaan xam nga fan yi tënk bi jaaroon sama kaw rek waaw soxna si wàññee ko woon moo ma téewoon rek wallaay dëgg la waaw dëgg la wallaay dëgg la wallaay dëgg la
wallaay wallaay dëgg wallaay dëgg wallaay wallaay dëgg la wallaay dëgg incha allah jërëjëf dëgg ah dana waar de wallaay dëgg na ko jërëjëf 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 ñu ngi delloo jàll allahuma amin allahuma amin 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 jërëjëf jërëjëf ñu ngi delloo yéen ñëpp wallaay dëgg la wallaay ndeysaan jërëjëf jërëjëf Guèye incha allah incha allah incha allah jërëjëf gis nga am sax dugg na côté boobu même sa boroom kër boobu nag yombul Sénégal de yàlla jox la mbaax jox la tiraanga sa boroom kër dundal wot lépp moom la war yow nga tane sa boroom kër mën naa am sax bureau bi fi muy liggéeyee yow yaa ko seef koor ñëw nga jël tiraanga ja jël alal ja jël la mu yor lépp ñëw ne sama boroom kër boo demee ca kër ga de yóbbul lii sa doom yooyu nga jur xamuñu ne sax yow yaa leen ko jox parce que sa doom bi nga jur soo jëlee alal di ko jox baayam da nga koo xeeblu loolu itam bokk na ci li ñu war a mën a jàppale ci koor ni ñu war a mën a deflante koor mooy nit ki loo koy deflante ni ko daam koy waxe Touba Mérina waxe noo ko mënta deflante nga xool na mu baaxee kon yàlla bu ne wama umiru illa li abdullah boxla zinla udin du ceeka bu muy jullee allahu akbar kabar ba yàq déedéet da koy wàccee ba ci ni ngay jëflante ak doomu aadama ni ko daam gi waxi suñu maam xaali ma jaxate radiyallahu anhu yàlla def na danañ fexe ba indi nañ ci ay témoignages danañ ko teg ci rajo bi am nañ ci yu bari yoo xam ne noo ko fàggu dem fa ba ñëw mbokk mi day def buy woor day taalaale googu xëy xunn ci koñ bi la jël ku mel ne Mamadou Fatick benn mbokk doom yi ngoon gune buy taal ndogu doom yi dañuy jooy pour bëgg ci li nga xam ne mbokk mi loolu lay togg te mi ngi itaas tiim way néew doole kon benn bis mu sëpp ci balcon bi seen waa ji jël mburu mi jëmale ko ci toggam waa ji wàcc ñëw poñe ko loolu léegi yóbbu ko ci yoon na ko daf may fay yóbbu ko ci xaalima jaxate kala radiyallahu taala anhu bàyyi xaali yi ne leen tabaarakallahu lu ngeen jote mu ne ko dama toog sama balcon seen waa ji li may togg mu koy jëmale mburóom mu ne ko moo la tooñ na la fay dam leen ba bis sàngam coow lépp bari dëkk yi waxa bu doon associé macha allah waxtu bi jot bàyyi xaali ne ana kin doon taalaale muy xëy ci mburum jàmbur mi mu ne ko maa ngi nii mu ne ko yow yaa ko doon def mu ne ko waaw mu ne ko danga koy fay doon léegi mi ngi mel ni comme mu ne ko ñaari junni waa ji dindi ñaari junni bëgg koo jox mu ne bàyyi xaali ne ko boo fet ne ko seen nga ci amoon yow itam seen dong la amoon ci li nga doon togg fay nga ko yëkkati xaalis bu bari jox waa ji ana ñun tey bu nu wooree ba ngoon 33 967 43 00 kon naka la ni waree ba tey nu fexe ba jur gi nu yor ci biir kër gi jur gi nu yor ci biir kër gi moo xam mbaam la moo xam fas la lay seen àq ñu jox ko dama mës a tase ak benn waaye ma ne ko fekk moo ma jëkk ne ma man damaa gis sama wutir doo ci yéeg ma ne ko yàlla moo ma ko tere
mu yàlla fan la ko yàlla wax ak fan la ko tere ma ne ko yàlla mooy suma radna asfala saafiliin salaamaaleykum waaw ko kan la loolu sama sang ko kan la Ali ñi ngi lay ziar ana waa Tongeen Njaay lal waaw waa ñu ngi jégalu rek ñu ngi jégalu de yow sant yàlla bu baax waa ñëpp a ngi leen di nuyu wallaay wallaay dëgg la ah bari na de ma sama goro la de ah sama goro du def loolu nag est-ce que du Ibra Diop waaw jërëjëf allahuma amin wallahi amin amin jërëjëf ma ne ko gis nga nit da war a fonk bàyyi ma gis nga waaw asalaamaaleykum ko kan la waay Bintu Sow waa njéeme gànde taalibe Limaamul Mahdi yu ay waay taalibe Baay Laay Moxtaar namu naa la ana mbokki Musaa Ngiraan yi waa bismillah ñi ngi sant bu baax alhamdulillah wallahi ñi ngi delloo njaal wallahi di sant allahuma amin allahuma amin wallahi wallahi dëgg la ndeysaan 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 jërëjëf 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 ma ne ko ci ñaari aaya laa ko sukkandikoo muy sum laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwiim yàlla nee na maa bind doomu aadama ci gën nga rafeti bind kon yow yàlla teral na la waxuma ak yeneen aay yu bari damaa jël ñaar ñii rek wala xad karam naa bani aadama yëpp mi ngi fi yàlla delluwaat ne summa radadnaahu asfala saafiliin yàlla ne bu neexoon mu yàlla doomu aadama bind ko ba mu ko bind da ko bind bu rafet bu ko neexoon yàlla dafa lay mel ne ëllëwe doo am bakkan doo am giñum doo am tànk doo am dara da nga doon mbëlëng rek waaye lan lay xoolee ba gën a suufem bàyyi ma mbaam yi ma ne ko kon yow kay yow mi yàlla teral boole laa kum teralul boo ko teralul mun naa man ko yàlla jëppi na la dem ñaari weer rek sa waay romb ko dama sa waay lag moo xoon boog ma ko waxee boobu ak léegi alhamdulilah rabbil alamin gis nga léegi bu ma rombee bala ma ko wax dara yëg naa bu yàgg kon naka la ni wooree ginnaaw ba nu jàppee mooy nu fexe ba soo yoroon sa oto di dem nga woor même ba nga wóorul koo mën a yóbbaale nga yóbbaale ko te yàlla tax waaye li ëpp ci doomu aadama bi waxee ñu bari boo leen yóbbaale am problème te su mbokk service yi ay way nañu dimbali sama classe nga xam ne fi ndool bu nu wàcce ñu bi ngu ma ngeewul xam nga ku leen yóbbaale moom te bu wàcce 3 kilomètres lay doxaat dem këram xam nga ne kooku ko yóbbaale tuyaaba ji rëy na te nu moytandiku li xew Sénégal léegi démb rek maa ngi ci waxtaan ak sama soxna maam Jaara gis nga ñu bari waxtu dog dafa am heure dinañ ci ñëw beneen yoon waxtu ndogu dafa am heure mais am na ñoo xam ne heure bi ñuy ndogu wallahi yàq nañ seen koor te dinañ ci ñëw leeral ko incha allahu dëkk ak dëkk yëpp mi ngi ak ñoom waxtu wu ne dina wax heure bi ñu dugg parce que bu fekkee ne ñun Louga fii ñun ñoo ngi dogu 16 wala 15 am na ñoo xam ne balaa la 13 soo ñu la gisatuma jant bi rëdd yi ci kaw xaw-xawee du problème mu lëndëm bu doon problème lëndëm nga dugg ci sa néeg nga tëj ko problème heure la ay boroomi xam-xam ñoo fi nekk ay boroomi man-man ñoo fi nekk kon ñu delluwaat yàlla ca mbott ma nan la ko dellu ci at bam nu jëlee def ci doomu aadama jël koor jox nu nu wëlbati ko koor googu nu tey woore nam ko bëggee ndax du nu oore ñun ni nu bëggee
dañuy woore ni yàlla subhanahu wa taala bëgg. ñu ngi nuyu bu baax a baax nag Serigne Moustapha Dia ñu ngi koy ndokkeel ci weeru koor wi di ndokkeel itam bu baax a baax sëñ Cheikh Tidiane Seck bu Serigne mi dikkee ci tafsirul Quran bi waaye itam tabarakallahu Serigne Dame koy ziar bu baax a baax Oustaz Mohamed Ndiaye Ngumba tafsirul Quran bi ñu ngi koy suñu mbokk Serigne Mbaye Ba bu Serigne Alioune Ba tafsir bi am na solo lool kon mbokk yi yàlla mi nga xamee tabarakallahu moo la bind bu mu la bindee def la ci mooñ suuf jaar la ci Adama alayhi salaatu wasalaam nga judd am ndey am baay màgg jàng weeru koor ñëw nga woor am na ku nekk fii ci booy tourné ci sel bi jëm gumba ngeewul wallahi musuma laal li mu joxe mais chaque année bu ren di rek laa fekk romb ko mu koy def ndax booba léegi may soo commencé kon nanu delloo suñu xol nanu delloo si waat suñu xel nanu delloo waat suñu bëgg-bëgg nanu delloo waat suñu jëf waaye nañu delloo waat yàlla nañu tuub nañu jàng alquran nañu jàng suñu diggante ak suñu borom nanu jàng suñu diggante ak suñuy nawle nanu jàng suñu diine suñu njaboot bari na xam ne bu koor gi ñëwee fii may jeexale bu koor gi ñëwee mën nañu jël une tonne ceeb séddale ko way néew doole yi waaye séddale ba du jaar yoon kuñ mere duñ la jox kon sa mbokk mi ci kër gi doo ko jox est-ce que kon lii diine la mais lii du diine kon kelee kon ci xarale gi seen mbokk Thierno Diallo ci micro Mbaye Ndiaye bu Mbajaar jox leen ndox daje incha allah bis bu yàlla sàkk ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala 2 heures ba 3 heures altine tabarakallah ba alxames yan yàlla defal nu jàmmi àdduna jàmmi alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yal na yàlla defal nu jàmmi àdduna jàmmi alaxira jërë ngeen jëf